asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di wax ne mbokk yi ñaan yépp yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy julli nee na ihdina siraatal mustaqim la koy jànge te nee na mën na ko muy laaj ba xam loolu yaatam ci sharia. loolu day ci xeeti yàq yi la. ci mazhabu imam Malik nag yàq ci njàng ci julli bu fekkee ne nit ki moo ko tey julli ga day yàqu. bu dee ilimaan it ñoom jiite ñëpp seen julli day yàqu. bu ko teyit nag julli ga baax na. kon bu fekkee ne waa ji moo ko tey jubloo soppaat bi moom julleem baaxul ndax kooku kuy fola te yàlla waxam de su ko fayee. waaye bu dee nag koo xam ne da koo mënut da ca lot wala làmmiñam bindoo noonu loolu julli ga dana wax. jàpp ma nag nit dana mën a wax mustaqim ba dab bàyyi ko fa di wax beneen baat moom xëy na loolu juum wala ñàkk man la war a doon te bu dee yooyu nag julli ga dana baax insha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne mi ngi dund ndax nee na am na sañ-sañ ci jël alalam njabootam kenn ku ne mu am lu mu la féetale jublu ci rek bañ xëccoo coow. waaw li ñu tere foofu de mooy nit ki di séddale alal may ñan na ci njabootam bàyyi ñan waaye bu fekkee lam def ñëpp la ko defal moom sañ na ko ki sañ na maye ku ne mu am lu ma may nga xam ne yaa ko moom may nag dañ cee charte ñu jébbal ko kañ ko may waaye lépp loo xam ne nit ki da koo maye te jébbalu ko su faatoo maye ga dañ koy neenal moo tax bu rekkee kër la may nit masalan ba noppi dëkkee kër gi bu faatoo may ga dañ koy neenal moo tax yu mel noonu bu amee it daa war a leer ñu dëkkal ko ci mbaa bokk mu soppi kay di bind ci tur kam ko may ne kii la ko may nga xam ne kon moom léegi daal dëkk ci alal jàmbur waaye bu fekkee nag turama ca ne ba noppi mu wéy di ko dëkkee ba noppi wax ne may naa ko diw may guñ jébbalewut la su borom faatoo dañ koy neenal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax jàkka sañis dafa tàgge ak yëgle ay demee noonu ndax sañis na ko ci jàkk waaye jàkka day yëkkati fa kàddu ci yu mel noonu dañ koy tere. di waxoon na ne bu ngeen déggee nit muy yéene lu réer ci jàkka ne leen ko yàlla bu mu feeñ ku fay jaay it ne leen ko yàlla bu mu am tono waaw kon yooyu dañ koy tere di wax ca kaw jàkk ji. tàgge it noonu dañuy tere di wax ca kaw xëy nag doon dox ci biir koo dendal koo jegeel wax ko nank ne ko diw daa faatu loolu terewuñ ko waaye li ñu teree daal mooy takk rajo yi di ko wax ci rajo yi wala taxaw ci biir jàkka ji di wax ca kaw loolu dañ koy tere moo xam tàgge la moo xam yéene lu réer la moo xam njaay am njaay la yooyu jàkkat yooyu tax ko jóg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxna la boroom këram fase ko waaye ñu toog ñaari fan ñett rek boroom kër bi faatu ndax muy laaj ba xam soxna si dana tënji wala déet. waaw bu fekkee ne fase ma de fasem payli la soxna sa day tënji bu noppee it doon ndax ku ñu fasem payli fii idda ji jeexut soxna la mook boroom këram ku ca faatu moroom ji dalay doon. waaye bu fekkee nag fase ma du payle nga xam ne ba in la wala batt moom day wéyal idday faseem bu fase jeexee mu dem du donn du muuru waaye idday fase lay def su booba faaw ñu xool kon ba xam fase mi lu mu doon ci la ñuy xamee ba xam dana tënji doon wala déet wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy tudde alxattu ala raml luy atteem ak li ci yonent salaam wax ne am na yonent bu ko daan def ku sa rëdd dajeeg moom baax mooy ni mu ko déggee. waaw loolu de xadis bi ci rot wér la wax ne am na ab yonent bu daan xatt alaram lu mooy gisaane am na bu ko daan def am ci jàngkati siré yi taarix yi wax nañ yonent Yàlla Idris la mu wax ne koo xam ne sa gisaane dëppoo naag bu yonent booba loolu noonu la loolu day borom xam wax nañ ci wax yu bari waaye liñ ci gën a jàpp mooy ñi ci gisaane mu dëppoog laam mooy ñi def lu dëppoog la yonent bu defoon waaye nag loolu tekki wut ak dagan de borom xam dañoo xam ne dañ ko tere xeet bi dañu ko tere moom kon nag ku ci def
mu mel ne daa am dafa dëppoog la yéen doon def ndax loola ci ay mujizaat yonent boobu la woon waaye du ndigal ci noonu kon loolu rajmu bil xayb bi lañ ko jàppee jéem a xam kumpa te yooyu daa bokk ci ñi tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñu war a génne asaka fi alal di àgg ñu war caa génne asaka ñu koy wax ni saab daa wax ne dañoo wax ne ci or lañ koy xool muy laaj ba xam nag juróom-ñett fukki gramme ak juróom yi ñu wax ne moo tolloog nisaab lan la tollool fi mu ne nii waaw loolu de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yu wuute man nag maa ngi ànd ak ñi wax ne ci or lañ ko war a xool kon mooy juróom-ñett fukki gramme yi or njëgam ci xaalis bu mën a doon ku ko am denc ko at asaka war la or boobu nag liñ ci mën a xamit mooy or bi nga xam ne bu ñuy gas or ci pax ma or bañ cey génne or boobu la ñuy wax waaye du or bi nga xam ne tëgg yi dañ cee tasarruf yokk ci përëm ba tax mu doon lim doon wax nañu ne or dëgg-dëgg buy génn day woyof ngir ñu tëgg ko faaw ñu rax ci përëm loolu wax nañu ne mooy indi kara yooyu ñuy wax waaye or bi nga xam ne nag soppaxandiku amagu ci njëgu or boobu la ñuy wax loolu nag bi ma ko mujjee laaj moom li ma wax mooy 4 junni lay jar su boobaa nag loolu boo ko multiplier par 85 1,7 million la lay jox wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ak góor buñ laalantee ndax bakkaar da ci am wala déet nee na jigéen ji nag moo laal góor gi waaw foofu ñu xam lan lañ jublu ci laal gi bu dee loo xam ne tëyuñ ko dañoo dox daje yàlla dogal mu laal tëyu ko yàlla du topp nit lu mu tëyul bu fekkee moo ko jublu nag te muy koo xam ne waru koo laal boobaa am na bakkaar moom mi laale ki laale mooy am bakkaar ndax moo jublu laale waaye ki ñu laal te jublu ko moom du ci am bakkaar xëy na nag atte fiq bi ci aju mooy njàpp mu toj moom ko saa boo xamee ne laalante am na te ñu yëg bànneex ku yëg bànneex sa njàpp toj na moom moo xam yaa jublu bànneex ba wala jublu woo ko su laal amee bànneex am ci rek moo xam jigéen bu fekkee jigéen ñi moo laal góor gi yëg ci laal gi ko jigéen ñi laal bànneex loolu lay toj njàpp waaye du am bakkaar ndax moom du moom moo sababu laal bu fekkee sababu ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day yëngu ci transport ñu sëf ci otoom nag yàpp mbaam xuux nee na sëfu ko sippiwu ko nag waaye dañuy ñëw teg ki mu dawal bu àggee ñu ñëw teggiwaat muy laaj fay ko loolu dagan na wala déet daganut dimbalante ci lu araam la ndax yàpp woo dañ koy yóbbu ci barab ngir lekk ko kon moom ñu ngi dimbale ñoo ci toxalal leen yàpp yóbbul leen ko loolu dimbalante ci bàkkaar la daganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa woor koor guddul farata nee na di nelaw bëccëg nag bi mu yowoo tubayam tooy te xamul ba xam man yu la wala déet lu ko war bu loolu jëm ci koor gi moom dara sikku ci ku ko woor nelaw bëccëg gént bu doon kooruk farata it koor gu yàqu kon bu dee kooruk naafila ak mu nekk farata ñoo ci am ku woor te di nelaw gént génn man yu sa koor du yàqu loolu du yàqu koor léegi nag li génn ci moom bu xamul lu mu doon na jàpp ni man yu la bu waa sangu farata moo koy war ak fóot ay yéreem waaye koor gi moom dara sikku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj it nee na jigéen ju woor ba digg bëccëg mu gis baax ndax kooram dana wér wala déet jigéen bu gisee baax koor ga dog na bu dee kooru farata nag day dog te bu jàllee mu fay bu dee kooru naafila nag yéene woon na ko yàlla dogal loolu dal ko wàcc na ko day dog waaye du fay nag waaye amu ci bakkaar it waaye nag koor ga moom day yàqu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax way jur sañ na xañ doomam mu sëy ak kum bëgg a sëyal ngir ne dañoo bokkul waaso mu ne ndax way jur sañ na loolu bokk waaso de bokkul ci sàrt yi tax ab sëy wér doon ay jullit daal moom lañ sàrt ak mën a yor waaye bokk waaso du ci sàrt wari su cee tere it nag ab sëy fekkee loolu rek la xëy na léeg-léeg it nag nit bëgg dara te fekk am lu ca nekk loo xam ne mënuñ ko wax tere ko lañ ko man bu dee nag
tere yi ngir wuute waaso kese la loolu moom du lislaam xamul loolu ay jullit xam nit ku baax la xam. xadis bi daa waxoon ne su lay nit dikkalee koo xam ne gërëm ngeen diineem ak jikkoom may leen ko soxna. waxoon ci xadis jigéen it ne danañ ko denc ngir ñeenti yëf, ngir ab taaram, ngir askanam, ngir alalam, waaye ngir diineem. booy tànn nag tànnal diine. loolu mooy nattukaay ci lislaam. jëles nag ay aada la yu nit ñi def waaye lislaam xamul loolu moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax daf yaramu neen di jàpp luy atteen ci lislaam. dara nekku ci nit ki ci biir sangu farata dañ ko cee sant mu jàpp kon boobaa ci yaram neen la jàpp. xëy na foofu la fu ma ta moytu rek mooy moytu laal awraam, ndax bu dee góor la bu laalee awraam ginnaaw bu jàppee ba noppi njàpp ba day toj. kon bu def yaramu neen di jàpp bu fekkee fexe na ba laalut awraam ci biir njàpp mi ba njàpp mi àgg mu solu yéreem su boobaa jàpp mu baax la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax bokk na ci àq yi doom ameel way jur ku góoru gis ko mu bëgganteel mu di jàmbur doon jullit, nee na way juram gàntu ngir ne du mbokkam mu ko jege te xam na leen ñu baax lañ. waaw way jur de bu fekkee ne gàntu gi ci mbirum diine la aju nga xam ne lu mu xam ca ñooña ci wàllu diin seen diine wala seen jikko moo tax mu gàntu su boobaa war nañ koo déglu. waaye bu dee rek nag daa bëgg mu doon mbokkam loolu moom du lislaam santaane. lislaam ab jullit la muy wax mooy la xadis ba waxoon rek wax nañ ko sànq ci laaj bu jiitu woon saa bu leen nit dikkalee ngeen gërëm diineem ak jikkoom may leen ko soxna. jikko ak diine la lislaam di xool ndax nit bu amee diine du tooñ, bu jikkoom rafetee kooku tooñ mu bàll, ku dul tooñ te bokk tooñ mu bàll nag dana neex àndal. kon loolu mooy li lislaam santaane ñu di ko xool, li ci des nag suñu aada la moom waaye du diine moo ko santaane. du àq joo xam ne it nag faw dañuy wax doom ji ne ko da ko war a topp. li gën nag yooyu nag mooy maslaa, ndax suñu aada ñun fii ab sëy du góor gi ak soxna si dong, waaye way jur yi dañ cee doon dara buñ ci àndut it benn du yàgg mbaa du neex. rawatina bu dee ñoo xam ne mënuñoo ber seeni way jur seen biir lañu nekk di dund indi fa ñoo xam ne nag ñooñu déggoowuñ moom jafe-jafe la indi rek. bu dagganee ci lislaam it nag lislaam day bàyyilu xel ak mën a ànd bu rafet. waaye saa boo takkee koo xam ne bu fekkee bu dëkki si biir bokk day naqaral ànd ga waxtu wu ne ñuy ŋaayoo ko juyoo loolu taxutoon ñu takk soxna. yooyu nag mën naa bàyyi xel donte du lu diine santaane. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dañ ko may soxna ne mu fay dem ànd ak xaritam mais ne bañ demee nag ñu fanaan ñoom ñett ñu bokk fanaan ci benn nekk. waaw bu fekkee ne day jaxasoo ak soxna si day dëggoonut moom néeg ba mu nekk di fa jaxasoo ak soxnaam keneen di fa ne moom loolu dëggoonut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy àttab julli ci oto. julli de li ci gën mooy bu waxtu jotee oto bi taxaw nit ñi wàcc julli. waaye bu fekkee ne day oto boo xam ne nekkul ci say loxo mënoo koo taxawloo te benn nga julli ci biir oto bi wala boog bala ngaa julli waxtu wi jeex nga xam ne bala àgg fa nga jëm di taxaw daal faw waxtu wi jeex moxtaar mag daruri su boobaa nag nit ki sañ naa julli ci biir oto bi. su boobaa nam toogee rek noonu lay jullee bu dee oto bu dee avion bu dee saxaar bu dee fu mu mën a taxaw di sëgg si gi da koy def du mel ne bato. waaye bu dee lu mu mënul nag am na avion yoo xam ne si na loolu su boobaa day toog di junju rukkoo yi ak sujjóot yi fu daaneel ja jublu it foofa lay jub mooy doon xiblaam ndax loolu ngànt la. waaye saa yoo xamee nag ne manis naa taxaw lu mel ne suñu réew yi nga xam ne moom barab yi fi sori lu jar loolu amu fi te ñaara ñu daw oto it ñi ci dugg ñu cëpp ay julli la ñu doon war nañoo mën a juboo ci di su waxtu jotee ñu may leen julli. xëy na waxtu yi nga xam ne manis na ko boole rek loolu ruxsa yi lislaam maye la ñu di ko bàyyi mën nañ ko bàyyi xel sañis naa boole tisbaar takkusaan julli leen door dem ku fi départ tisbaar te xam ne bala ngaa ga fa nga jëm jant bi so yu mel noonu ak yombal la ci lislaam manis na ko jëfandikoo. bu dee daal ku bëgg di julli waxtu jotu ne li gën mooy bu waxtu jotee mu oto bi taxaw nit ñi julli. waaye léeg-léeg it muy foo xam ne rawatina bu dee ci réew yi tubaab yi nga xam ne du yilifoo leen ay heure lañ am mënoo leen taxaw loolu du fu ne lañ mën a taxaw nga xam ne benn
nga julli ci biir oto bi wala waxtu raw la kooku nag julli ci waxtu yi ca nan ko mane suba loolu la ñuy sant wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy werdu werdu maaxuus julli gi muy àndal ndax ñaari isib ak nisif mënees na ko jàng ci ñaar rakka ak ndax mënees na koy xool waaw safa witar julli werdu maaxuus day dañ cee charte naafila goo xam ne fukki rakka lay doon ak safa witar kon lim boobu lañ soxla bu ko defee nag dañuy wax ne bu mokkalee alxuraan buy def fukki rakka yooyu na ci def ñaari isib ak nisif nga xam ne kon rakka bu ne mu jàng rubuxul quraan su mokkalu alxuraan nag na xool lim man li mokkal ci alxuraan mu def ko ci doonte suuratul ixlaas ñetti yoon ci rakka bu ne boo fukki rakka yi mat mu def safa witar su ko defee nag ñaari isib ak nisif yi ginnaaw mokkalu ko mu jàng ko ci xool loolu lañ ko sant loolu sëñ bi jàngale ci sarti wirdu woowu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon sangu ni ñuy sangoo farata waaye nag yorul janaaba moom maa defut daal lu tax sangu farata war ko waaye da koo coobal di ko def ndax bu ci jàppee njàpp moom dana ci mën a julli waaw bu fekkee ne njàpp ma yéene na ca yëkkati maa def faratay njàpp wala mu yéene ci yëkkati am toj su boobaa mën na ca julli faaw da ko yéene nag waaw day yéene ba mu jàpp jublu ci jàpp mi tàggal dindi sobe na ci moom ba tey ko mën a julli loolu su ko yéene wàlla rek njàpp moomu mën naa julli insha allahu taala wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax góor goo xam ne kanam dafa am ay picc mën naa jëfandikoo jumtuwaay yi jigéen ñi jëfandikoo ngir yu mel noonu waaw ay picc de bu fekkee ak wéradi la jëfandikoo garab gu koy faj gooraamu dagan na ndax nag day bàyyi ay jeexi bu noppee loolu wéradi ga ko indi ndax jeexi bi mu fi bàyyi yëpp may soo ko faj mu wér kon na jàpp ne day faju bu fekkee day faju nag li muy fajoo bu dul aram rek fajoo ko dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañuy wax ne boo jëwee nit dañuy jël sa jëf yu baax yëpp jox ko muy laaj ba xam ndax loolu demee waaw li mu demee mooy saa boo jëwee nit lu tolloog jëw ya du ne jëw bi day tolloog sa jëf yëpp waaye lu ñu toll yàlla moo xam lu toll noona ci àq lu toll noona la ñuy jël ci saw yiw jox ko soo amut yiw ñu wàññil ko lu toll noona ci ay ñaawteefam yokkal la waaw wallahu taala alam Wow!